Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Thierno Amar Ndiaye sëñ bi ñu ngi lay ziar. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yàlla nangu ziara. ñu bàyyi la rek nga nuyoo ko mbokk internet VIP People en plus nga ñëw aussi ci thème bi nga xam ne moom moo di thème ren bi di gàmmu gi. alhamdulilah ñu nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan si internet bi di nuyu te di jiital si nuyoo bi Mouhamadul Mahi ibnu Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne moom mooy xalifa fayda tey di nuyu ay rakkam ak ay magam ay rakkam yëpp ñu ngi leen di nuyu rakkam yu góor ak yu jigéen di nuyu alhamdulilah képp ki nga xam ne si Niass la sant te nekk si soqeekoo si Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa place. tey gis nañu nga évoqué thème bu am solo ci gàmmu gi bi nga doon def thème bi exactement est-ce que mën nga ci ñëwaat wax lan moo waral nga évoqué ko. bon thème conférence ren bi mooy ñu waxtaanee lépp li nga xam ne mi ngi si jullit yi mooy courant de pensée yu am si diine l'islam mooy salafiya mooy suufi mooy ibadu rahman mooy ahlul sunna ñoom ñëpp dañu bëgg taalibe yi ku nekk si ñoom xam ku nekk lan ngay woote lan mooy sa pas-pas si diine l'islam lan moo leen dajale fan la ñu réeroo lan moo leen teqale lan mooy yoonu suufiyanke alhamdulilahi at yi passé dañ doon waxtaanee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee Mawlana Cheikh Tijani Chérif radiallahu anhu waxtaanee Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu waxtaanee itam alhamdulilahi Mawlana Cheikhul Xayri ren nag ñu jàppoon ni lu gënoon mooy ñu fexe ba ñun ñëpp daal ñu am benn dégg-dégg si li ñuy tuddee courant yu nekk yi si biir diine l'islam moo taxoon ñu tànnoon ay borom xam-xam pour ñu waxtaanee taalibe si loolu mu nekk début formation bi nga xam ni dañ leen may ëllëg ku nekk da nga wéral sa pas-pas te da nga xam itam ñeneen ñi lan la ñuy woote. ci biir loolu ren gàmmu gi dafa spécial ndax bokkul ak gàmmu yi nga xam ne ñoo fi daan am lu ko waral mooy que ni mbas mi nga xam ne moom moo lëmbee àdduna wërngër këpp mu indi woon nag ay polémique ñii ne duñu gàmmu ñii ne dañuy gàmmu yàlla def na Medina Baye gàmmu ren yan kàddu ngay yëkkati ci loolu. man maa ngi sant yàlla bu baax si lu Medina Baye gàmmoo ren alhamdulilahi parce que Sénégal bu ñu toogoon ñu ni kenn du màggal yenante bi at loolu danger bu mag la pour réew mi danger bu mag la dara jaru ko alhamdulilahi ala kulli haalin daf may fàttali également en 1968 bu Senghor waxee ni bu fi kenn julli ajuma temps yi xale yaa ngi nekk en mouvement de grève yu métti temps yi si laa bokkoon sax ga mooy le mouvement de mai 68 Senghor jëloon benn instruction wax ko gouverneur yi nañu wax xalif généraux yeeg bu ñu ubbi jumaa yi ajuma pour éviter rassemblement yi bu ñu ñëwee wax ko bàyyi dafa ne man nag damay julli ji de ñu jóg rek alhamdulilah kaalawu dem julli dégg naa julli na teel sax parce que Sénégal at boobu bu julli woon itam catastrophe la pour réew mi donc man loolu laay seetee gàmmu ren bi rek yàlla alhamdulilah dimbali nañu Medina Baye gàmmu na gàmmu boobu mu gàmmu rek mën na kaafara alhamdulilah bàkkaar Sénégal yëpp te itam nit ñi ñëw nañu bu baax a baax am nañu ñëwul naam parce que yenn frontière dañ ko tëj bon wante nit ñi ñëw nañu bu baax a baax ñu ngi sant yàlla ci loolu. ci biir loolu ñu taxawandi tuuti rek ci gàmmu gi ndax semaine passée rek déggoon nañu mu daal di am polémique na dafa am ñoo xam ne dañoo daal di jug ne gàmmu gi du obligatoire ay bidaalaak yooyu xëy na naam déggoon nga coow loolu ban kàddu nga ciy wax. damay wax ni gàmmu du bidaaga waxtaan naa si waxtaan bu yaatu alhamdulilahi ak imam Kanté yal na ko yàlla fay mbaax te maa ngi ko bëgg si sama xol moom imam Kanté alhamdulilahi te maa ngi gëm ni itam moom nitu conviction la dafa am ay conviction boppam c'est un intellectuel honnête loolu laa gëm intellectuel bu honnête la donc mën na défendre ses points de vue te il n'est pas dogmatique aussi c'est-à-dire si waaw donc un intellectuel honnête ay idées lay défendre échanger ay idées bon il y a mën na changer idée mën na conserver idée mën na yokk ay idée loolu mooy un intellectuel honnête
te il le fait aussi ngir yàlla donc amoon na plateau bu ñu bokkoon fii gàttal rek ma ne ko pour man gàmmu du bidaa ga bon dañuy wax ni am na ñuy wax ni bidaa la bon dama ni man bidaa yi nañ leen leeral daal ba ñu xam sax lan mooy bidaa laa ko di xaal pour man gàmmu du bidaa te yonent bi yàlla moo ko njëkk gàmmul ci alxuraan yàlla moo wax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam danaa la nettali xisa yeneen yonent yi nekk ci alxuraan yaakaar naa ils sont 25 ou 24 ci alxuraan pour dëgëral sa xol yow yonent bi pour ma dëgëral sa xol je vais te raconter l'histoire des prophètes devanciers pour consolider ta foi alors yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlu loolu xolam ci yàlla lu dëgër la ngëmam ci yàlla lu dëgër la mbëggam ci yàlla lu dëgër la muy toroxlul yàlla lu dëgër la jaamoom ci yàlla lu dëgër la yàlla bu ko waxee ne dinaa la nettali xise yeneen yonent yi ndax ma dëgëral sa xol ñun la yàlla bëgg di jàngal rek kon yonent yàlla moo ko njëkk a gàmmul ci alxuraan ñun nag suñu gàmmulee ci yonent bi ñun nga xam ne suñu ngëm-ngëm day yokk di wàññeeku tey dafay yokk suba mu wàññeeku parce que doomu aadama moo mel noonu yonent bi rek moo mat ñun ñëpp dañoo matadi suñu nettalee xisa yonent bi mooy taarixu yonent bi juddoom ak melokaanam ak jikkoom ak taaram ak gëm yàlla ak xeex yi mu doon xeex qualité yonent yi yëpp kenn mënu ko énumérer suñu nettalee qualité yonent bi ñun ñi nga xam ne suñu ngëm-ngëm dafay wàññeeku di yokku daf ñuy yokk mbëggeel ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla moo ñu jàngal nu muy nettalee yonent bi yeneen yonent yi ñun tam suñu mag yi di ñu nettalee noonu yonent bi ndax ñu saxal ci suñu xol bëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alhamdulilah gàmm def na loolu soo xoolee période coloniale rek tubaab yi mënuñu woon sax acculturer Sénégalais c'est-à-dire mu ñoon fexe bu ñu nekk de très mauvais musulmans amul lu ñu deful nag mais gàmmu yi ak nettali jikko yonent bi moom moo tax fépp fu gàmmu doon am doo fa gis yeneen diine yi lislaam rek nga fay gis bëggeel yonent bi rek nga fay gis lu ñu ko may nag mooy gàmmu kon gàmmu lu baax la lu yokk diine bi la lu yokk jullit yi la lu yokk mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon man jàpp moom mu nekk bidaa te bu loolu passé itam yàlla dafa wax ci alxuraan wa amma bi neemati rabbika fa haddis xéewal ba mu leen defal yàlla dafa ne wax nettali leen ko ñun jullit ñi amuñu xéewal bu gën rëy bu gën mag bu gën yaatu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuñu xéewal bu gën yaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko yónni pour lépp lu yàlla bind rahmatan lil alamin la moom mooy yërmande lépp lu ñu tuddee awalim alhamdulilah kooku nag boo bokkee ci diineem te nga ni doo ko màggal gàtt ni nga de parce que sa doom sax day judd nga feete anniversaire am président yi am na ñuy feete seen anniversaire buur yi am na ñuy feete seen anniversaire am na ay ñi nga xam ne tekki wuñu dara ñuy feete seen anniversaire ki nga xam ne nag moo tekki dara te yow ku tekki dara moo tax nga tekki dara ku am moom moo tax yàlla bind la si itam moom la jël bind la nga ni doo ko màggal su la neexee nga bañ ko màggal wante ñun nañ ñu bàyyee ñu koy màggal rek ñu ko bàyyee ñun loolu alhamdulilah ñu ngi si sant yàlla bu baax. jërëjëf ci réponse bi yaakaar naa ne satisfaire na mboolem jullit ak mboolem taalibe waaye ba tey ci question actualité yi tout récemment rek dégg nañu Macron li mu wax ci caricature bi nga xam ne ñu ngi koy caricaturer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne bu ko nit ñi arrêté di caricaturer nañuy continuer di ko caricaturer en tant que sëriñ en tant que njiital ci tarixa gi lan nga lay wax. en fait ñoom dañuy dessiner benn affaire ni lii yonent bi la loolu du dara yonent bi kenn mënu ko caricature mooy nga jël lu am nga ñaawal ko ñoom xamuñu yonent bi mosuñu gis photom mosuñu gis dessin boo xam ne dañ dessiner yonent bi loolu dañ koy aaye mosuñu génte yonent bi xamuluñu yonent bi dara kon mënuñu caricaturer yonent bi kenn mënu ko caricaturer Macron moom mën nañ ko caricaturer su ngeen ci internet ñu dagg bopp bi def ko ci ay mbaam xuux ay goloog ay fasak
dagg bopp jabaram def ko si leneen loolu mooy caricature lu ñu bëggaloon yonent bi yàlla def ko xëpp seen kaw bon à la limite soo xoolee lu normal la ku ñu xeex diine ñoom parce que ay noonu l'islam lañu noonu l'islam doo séentu si moom mu honorer l'islam déedéet dañuy xeex diine parce que fu ñu nekk fi dañoo tiit diine l'islam yàlla mi ngi koy tasaare si àdduna bi malgré divergence musulman yi yàlla mi ngi tasaare diine l'islam si àdduna bi seen doom yi ñoom ñi ñuy fekk si di ànd ak ñun di gàmmu camp bu doon wax bi sax gàmmu bu ñu ko def bi daala camp boobu mi ngi nekkaat di gën ndaw léegi àdduna bi yëpp ay gàmmu xataa réewu arab yi doon wax yi gàmmu bi daala ñu ngi commencé gàmmu donc dañu tiit te l'islam lu ko jig dëgg-dëgg mooy ñu noonoo ko mooy ñuy xeex ak moom suñuy xeex ak moom rek l'islam dafay am doole bi mu am doole nga xam ne at bu nekk Amérique États-Unis Angleterre France foo mënti dem au moins 1 million daañu dugg si diine l'islam bi chaque année te mënuñu téye loolu moo leen tiital ñu bëgg yàq nag l'islam dëgg bi ñu bëgg ko yàq si turu seen waa réew mais du tere l'islam kanam la jëm kenn mënu ko téye dana tasaaroo si àdduna bi yëpp dana dem ba seen biir néeg yi ñoom fekk fa seen doom yi dugal leen si diine l'islam kon alhamdulilah kon ñooñu ñu xeex l'islam loolu lu normal la le problème kay mooy jullit yi nga xam ne ñi ngi si biir li diine l'islam te di xeex l'islam loolu mooy problème y a des musulmans dañuy wax ne ñoom jullit lañu mais non pratiquant man jullit laa wante du ma pratiquer yéeféer nga jullit non pratiquant amul jullit lay doon bu nekkulee jullit yéeféer la te jullit bu non pratiquant mooy jullit boo xam ni amoo personnalité gëmooloo nekk li général de Gaulle mos na am benn booy bi tukkuleur la xamoon naa turam sax dama ko fàtte mos na jël champagne mu xelli ko ba pare xelli beneen kaas jox ko booy bi mu ne ko non monsieur le président moi je ne bois pas le vin du ma naan sàngara mu ne ko lu tax mu ne ko sama diine moom ko aay de Gaulle da ko jox loxo mu ne moi j'aime les gens qui ont la personnalité mauvais musulman amul moom koy da nga nekk jullit rek wala nga nekk yéeféer jullit laa non pratiquant amul nit aussi dana nekk si diine l'islam bi sàgganee diine l'islam bi ba téewu ko sax muy dara ñooñu c'est de mauvais musulmans di ngeen di ñaanal yàlla soppi leen bu dul loolu lu bon moo leen di dal te bëri nañu si diine l'islam bi wala ñuy tuddoo diine l'islam di def jëf yi nga xam ni ku gëm yàlla ak yenente bi ragal yàlla ak yenente bi du jëf-jëf yooyu c'est des fils de l'islam te ñu ngi xeex l'islam à l'intérieur de l'islam donc ñooñu ñooy problème bi mais que noonu l'islam xeex l'islam loolu c'est tout à fait normal. yéen a ko déggandoo mbokk internetu Setsima TV yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo jox na ci des leçons de morale yi nga xam ne képp ku nekk rek ku dul jullit sax war nga ci mën a gindeekoo ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëriñ bi ay ci temps bi ndaw bi nga xam ne jëlal nañ la ko ndax dafa xat nga may ñu ko di la ci jaajëfal di la bàyyi nag nga tàggatoo ko mbokk internet yi. alhamdulilah ñu ngi ñaan yal na yàlla gën dooleel l'islam yal na yàlla gën dooleel tarix yi nekk si àdduna bi yal na yàlla gën dooleel tarix Cheikh Ahmad Tidiane man moom laa xam si laa bokk yal na yàlla gën dooleel faydu Cheikh Ibrahim Niass l'islam bi fu mu egg si àdduna bi tarix Cheikh Tidiane egg na foofu te loolu rek mooy dëgg tarix Cheikh Ahmad Tidiane fu mu egg faydu Cheikh Ibrahim Niass egg na foofu dans le monde musulman partout où tu vas trouver des musulmans soo paree dégg alxuraan naasiril xaq bil xaq nga si teg muy salaat fatiha soo ko paree dégg rek mu tudd alhamdulilah si kër Medina yi dans le monde entier loolu yàlla moo ko defal Cheikh Ibrahim quand tu sors de ce pays là boo génnee si réew mi waxuma ko nag pour xas kenn boo génnee si réew mi rek képp koo dégg ñu koy tudd si sëriñ yu nekk yi fii yu mag yi xamal na Cheikh Ibrahim Niass la ñuy tudd dans tous les pays limitrophes soo génnee Afrique itam soo génnee Europe loolu yàlla moo ko defal Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax ba mos naa wax benn xarit maa ne ko Cheikh Ibrahim donte da ngay wax ni du sëriñ waa nga ko tiituroo ki nga xam ne fii la juddoo tey ba ñeseen nit ku ñuul la baayam nit ku ñuul la yaayam nit ku ñuul la foo dem si àdduna bi
dañ lay teral ndax Cheikh Ibrahima ngay nekk taalibeem wala nga bañ nekk taalibeem dëkkal Sénégal rek ñu laaj la nga xam nga Kaolack xamoo ko daan nga dégg Kaolack xam nga Baye Niass xaw ma ko wante daan naa ko dégg rek ñu yëkkati la teg la kaw si kaw kon ku nekk war nga ko puukareewoo c'est une fierté pour notre pays c'est une fierté pour l'Afrique c'est une fierté pour l'islam te loolu dafay continuer moom wax na ni faydu bi dana tàlleeku si àdduna bi yëpp alhamdulilah loolu yàlla dafay gën defal allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim yéen itam ñu ngi leen di ñaanal seen site bi dem ba nekk télé bu mag nga xam ne international lay doon yàlla ubbi leen ci seen wërsëg yàlla sàmm leen yàlla barkeel leen yal na yàlla defal leen loolu allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim ngeen jëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.